Salam alaikum mbokki Sénégal, salam alaikum mbokki amateuri. Ten galo indil na len cadeau. Cadeau bi moy lan? Moy émission Mbabor mi di amé fi ci sen galo. Émission Mbabor mi nak bu ko ndalal dé présenter, yalla mo wacc na. Mam ak seut war ci and. Ko ni mam ak seut ci bir course nak ni Makhtar Seck Ngaay ak Cheikh Ndiaye Gawlo. Pom Samba Linguer bobu nga xamni moy rawante fas. Pom nobu bobu nga xamni ñoko mom ci jigani wuñu ko fen fi rek lay xew. Ngeen wadjal ko. Ay surprise nak di war ci am sen galo jël leppam jëmmal ko course ñoko waxon fi lay xewé ma ñew diko deugal fi lay xewé ci sen galo kon bok rendez-vous ci sen galo ak sen émission Mbabor mi. Salam alaikum mbokku téléspectateur sen galo amna ñu mbékté lol déli ci wat ci li nga xamanteni moy émission mag bi ñu tuddé ko débrief ci li nga xamanteni moy saison bu bess bi nga xamanteni tay ji ni le commission comité national des gestion des courses hippiques bi nga xamanteni tay organisé na li nga xamanteni moy 4ème journée bi ginaaw lolou ñu ngi sante ñi nga xamanteni moy téléspectateur sen galo ak ñi nga xamanteni tay ji ni ñoy trufiste yi nga xamanteni tay ji ni ñoy safo li nga xamanteni moy fas ci njitalu le président Mohamed Lamine Diop ak comité bi yep ñu ngi leen di jaajeufal di wax ni saison bi ana ci dugg bismillahir rahmanir rahim genn ci alhamdullahi rabbil alamin sen chaîne bu mag bi nak delisi wat na ñu and sek suñu doyen suñu grand suñu lepp ko xamanteni tay model la ci ñun ñi nga xamanteni tay ji ni ay jeune reporter la ñu ci course bi muy le doyen Diallo ma and sek mom ci li nga xamanteni moy émission mag bi di émission débrief doyen Diallo dañu lay bayyi nga présenter wu jakarlo téléspectateurs yi nga xamanteni tay ñu ngi suivre chaîne bu mag bi di chaîne galo jërëjëf Mour Tiagne ñogi am mbékté tay partager ak yow plateau débriefing muy sen premier numéro muy am sen plateforme sen galo ñu am mbékté lool and ko ak yow waye nak di jaajeufal nga xamné moy le nouveau président muy Mohamedou Lamine Diop ndax fi mu ni mu tambalé ñogi ñaan yalla defal ko jamm mok équipe bi mu andal ba fiñu bëgg yobbu course ñu yobbu fu course mëna dem ci kanam waye ñuy jaajeufal tam le président sortant muy Cheikh Tidiane Niang bi nga xamné jité na course lu wara mat fukki at ak ñaar am nak liggéey bu am solo bo xamné def nako fi motax tay ñuy ñaan yalla may ko guddu fan ak wër waye ki nga xamné moy le nouveau président yalla defal ko jamm defal ko képp ko xamné dal yaangi mbégé li nga xamné moy course épique waye di am mbékté dal di partager ak yow li nga xamné moy plateau débriefing bi di la jaajeufal bu baakha baax. Merci beaucoup doyen wax nga ko légui le président Cheikh Tidiane Niang mom mi nga xamanteni tay jitina li nga xamanteni moy course bi ci fukki at ak ñaar yaakar na ni du ben at di ñaari at ndax olof dañuy wax ni peccum lire bu nexé ndey ja té ci mbagga kon le président Cheikh Tidiane Niang ñu ngi koy ñaanal suñu borom guddal fanam feug bopam ba mu doxé ci li nga xamanteni moy ay yitém ndax course bi innové na ci innovation yu bare ki nga xamanteni moy jarbatam di raxam di leppam Lamine Diop day ñew rek yeggali te course hippique jël ci li nga xamanteni moy ay ndariñ doyen Diallo ginaaw bañu présenté wo ci li nga xamanteni tay moy suñu première édition dañuy dëkk ci li nga xamanteni moy 4ème journée bi 4ème journée bi nak yaakaar na ni amna ces événements yi nga xamanteni xew na ci amna ci fas yu ci wone sen bop amna ci fas yo xamanteni tay ji ni def nañ ci course de rentrée waye loolu yépp dañu lay bayyi rek nga dëkkal ñu ci 4ème journée bi avant ñuy indi premier course bi nga xamanteni tay ji ni moy les pleins de 3 ans doyen Diallo bu am solo jog nañu mam cheikh and ak la complicité de la régie mam tar jog nañu fas yam ñepp ak jog nañu moy 3 ans yi ñoo ngi wara daw ci distance 1650 mètres bala di mo gën mais yeugul bu ñëw na deuxième position ñëw na rajab junior mo jittal fas yi mais fasu na sét nañu waye ki nga xamanteni ni moy yeugul bour ñew na deuxième position troisième position mama diop do mo fa ñew
1200 mètres yaakar na ni tay fas bu meun rek ben tour la ak genn wal yaakar na doyen Diallo dañuy andak ak suñu technicien de Eliman mu won ñu les plein de 2 ans su ko defé nga commentaireul ñu li nga xamanteni tay ji ni fas bi ka raw nonu la ko roy mi doomu solo yi de minuit ñu tuddé ko li nga xamanteni moy aduna waaw ñaarelu course bi mo li nga xamne ño am ñaari at ño ko don daw ñu nekkon 14 partants don daw distance 1200 mètres au finish biñu dawe ba terre ki nga xamne mo jël premier moy le numéro 3 di aduna bu Alassane Ndiaye mi ngi raw ci temps 1 minute 30 secondes jockey bi ko waron moy Yamar Gaye deuxième bi nek le numéro 12 di Balago bokk écurie Dakar bu Mbaye Diène Mbaye jockey bi ko waron moy Omar Sar Diallo troisième bi nek le numéro 8 di Ndiek Junior bu Cheikh Diouk jockey bi ko waron moy Saliou Gueye quatrième bi nek le numéro 5 di Soppé Soppé bu Mori Keita jockey bi ko waron moy Fallou Ndiaye cinquième bi nek ki nga xamne moy le numéro 7 di Ndey Maguette Ndey Maguette bu maître Mbaye Gueye jockey bi ko waron moy Alassane Seck waye xam nga dafa am lu xew biñu joggé ci course ba ñuy massawu ki nga xamne moy Malal Kan Samb ci ndam li nga xamne Malal amnako waye fasuy dañ ko xoji won geej après mo am ay tolof tolof kon ñu déglu ki nga xamné moy Malal mu wax ñu jafé jafé yi nga xamné fasu am nako ndax commentaire yi wax ji bari na lool ciowli bari na lool ñu xam lan mo waral fasu wi daanu ñuy ñaanal Malal nak yalla nako yalla may ay vainqueur ndax ndaw la lo xamné da fay yëngu ci li nga xamné mo jëm ci walu course fas Malal ma ngi lay nuyu wa salam aleikum yalla ma ngi lay nuyu di nuyu wa sen galo yep ak pepp amateur course waaw jafé jafé yi nga xamné champion bi am nako nga raw dimanche altiné nit ñi yek nouvelle bu metti né fas fi daanu na ñong lay massawu di ñaan yalla champion nga am yenen champion ndax xamnañ né ndaw nga wayé ku am ful ku am fayda nga tay lan ngay wax ci jafé jafé yi nga xamné fas fi am nako ba yalla dogal mu daanu may tambalé moy man damay sante yalla rek alhamdullilah wala alhamdullilah parce que tay yalla mom moy xol lu ko neex mu def ko ci doom yalla moñu ko moy te bu ngi koy indi ci aduna tagoñu won yalla def nak xam nga rek parce que mom dafa woy turum aduna aduna dafa yaatu yaatu go xamne tay bisu ba neex la suba bisu na xar
Voilà. Ñu dund ci nak naxar bo xamné bo ben côté amna lo xamné bu do dalé dañ ko naxaru parce que ay doomu adama waye buñu togué ben côté dañuy sante yalla parce que aduna fi képp ku fi ñëw ku nekk sa mission nga moy nit mala lepp fas wi and nañ ci mom ak ay moment de bonheur and ak ci ay jafé jafé and ak ci lepp ba yalla def dimanche yalla may ñu ndam bu neex ci dimanche xam nga da juddul sa produit défar ko pour la première fois nga indi sa produit xam nga course mu raw première lool dafa neex ñu and ko amateur franchement bo xolé dimanche bi fas bi ñew dafa melni fas bo xamne dafa yaaka dawla amateur yépp ko content lo ñepp féliciter ñepp content ci parce que yéne gi nit ñi am ci ñun xam nga parce que écrit bi rigueur bi ñi am ak ñu ci ni de passage de président de l'écrit de ko ci massaou muy Abdou Ndiaye parce que ni situation bi démé xam nga nga xamne ño nek ci staff bi muy ñom am entraîneur bi pa Adama Abdou mo Moussa Diouf ñom ñop dal bo limé da ngay joom parce que gaay franchement sonon nañ ci trop parce que gis ay jeune yu nga xamne am nañ ben yaakaar ben mbir ñu la ci jappalé ba yalla def limu def bon bi fay amé xey comme fassu rek ni may dem ci écrit paré fass mom xam nga bu ngeen dawé ba paré da ngeen di dem des fois le lendemain su santé na ciono amna dem xoji affaire yoy après bu mo xoji djé ñew mu commencer sentir ay metti xam nga au début sax xamone na ki quoi parce que commencement mom xam fass mom jambar xex parce que suba gi la won après xex na presque ba guddigi yalla def la def ñu xamne kat ah li ndogol yalla dañu sante waaw dem nangou xam nga sante suñu borom ne moñu ko joxoon moko jëlat alhamdullilah quoi li ci dess ñu ñaan yalla rek mu barkel te li mom mu gëj fi te yene wuñ ko kenn yalla ko dal ben procréateur voilà amin wa kon dama lay baye ak Modiagne amna ay questions yum la bëgg poser ma baye la nga wax ak mom waaw champion malal ma nga lay ziaré vraiment amna ñu mbékté lol ci ce vainqueur bi nga xamanteni tay rawna course de rentrée sama xol séddi ci trop machallah waye nak information bam daano képp kuy safo fas amul lu la metti waye suñu borom ay mbirëm bu amé rek dañ koy santé yalla comme ni nga ko waxé waye deg nañ ben wax leg nga waxo moy da nga demone xojiko xoj bi wacce choone gi bam dik ci sa keur gi gis nañ ni c'est le commencer am ay tolof ci bir xoj bi da fa reccone kiko don xoj wala dafa nan ci ndox mi wala lan la exactement su ko defé mbok trespateur sen dolay meuna xam réellement naka la démé wa xam nga danaka dara bir mom su xewé ku nek dina xalat ku nek parce que man aussi man bay di wax ak yow danaka netali la ci am parce que sa bi man deux mois comme dama war xey liggéey dama xey dem liggéey bima demé liggéey après dañ ma woo dem parce que ak bimu xojee bu ñëw dafa sentir dafa mel ne biir bi dafay metti ah bi ñu ñëw effectivement c'était ça biir bi doon na metti osa di ci remercier parce que bàyyi temps bàyyi lépp nekk fas bi nekk mu def ko ci ah nekk def ko ci ba yalla def li mu def moy lool parce que dal bon abo mën nañ ko wax ni en général bon grosso modo bi mu xojé ba ñew ci la commencé sentir lool mais peut-être nak da ngay japp ni bokul ak dara ak téya ndax dégg naa ñu lay wax do xam ne fekke ko fas xojé na fi tegg ñu jàppe jeexoo gore fas xojé na fi la ci ay 7 kilomètres ci biir géej xam nga li ma wax ba ñëwaat dawaat yëpp Champion de Sénégal
Merci beaucoup champion contane nañ ci ngeum yalla bi nga utiliser fofu nonou di la wax ni rek yalla na la yalla may yeneeni champion ak yeneeni champion ici massaw tamit pa matar mi ngi bi la joxone yaayam ndax deg nañ nga wax bam lay jox yaayam yene bi mu amone ci yow te yaakaar na ni yene bobu tek nga sebeut mon tu tek nga sebeut di la jaajeufal rek di bayyi nga wax sa dernier mot remercier ñi nga xamanteni bëggol nga leen remercier sante ñi nga xamanteni bëggol nga leen sante ba fas bi daano ba legi champion malal kan wa sante yaalla yalla wa julli su yonenti bi sante suñu ñaanu wajur parce que lepp tamit suñu ñaanu wajur di sante staff yepp di sante kul amateur parce que xol so xolé pass bi bu mu daano batay wallahi alazim tawluma 30 minutes bo xamné sama téléphone soné wul limu jël ces appel ak ay message amna yo xamné sax mu ko tok ken xamul numu toll mu melni bon pass bi damay nan ñun ñoko yoron way ñun ñepp ko bok fasu kep koy courtier bëggor nga ko lool rek ndam la wax deug yalla man bima déggé nit ñi ah niñ ma soulager lepp luma naxari won ah muñ na ko ñi sant donc bu baax comme lima wax rek wa sama wa écrit wa cosa nasra di len wax ni le travail continue inshallah duñu bayyi bu dimanche rek inshallah dinañ engager wa dinañ ñëwaat inshallah merci beaucoup champion malal kan merci beaucoup doyen diallo gis ñu suñu jeune frère bi nga xamanteni moy malal kan gëm yalla bimu utiliser ci li nga xamanteni moy ay waxam moy wané ni aduna li nga am rek ngay ñak yapulé gën yaqku doyen diallo waw ñu koy massaw bu baax di wané ni rek mom amna gëm yalla ndax ni fas di démé non la doom adama yi démé yalla na yobbu aw ayam waye yalla nako yalla may ay champion ndax malal xalé la bo xolé digënté juroomi ak yi ndaw yi sobu ci li nga xamne moy élevage équin bari na di ci juddulu ay fas di dawal ku melni ñom Djibi Ndiaye ku melni ki nga xamne moy borom machallah di Njamedie ñoy ñep bari nañu dudu geylo ba mu juddule sopé ay Malik Diop chalala ay Malik Diop ñoy ñep ñi ngi juddulu ay fas kon li ñi def rek moy massaw ko waye ñaan yalla mu outal ko lu gën li nga xamne mom mo fi joggé muy aduna ndax boone aduna rek da nga jexal lepp aduna mo bindo nonu fas yu tuddu aduna yalla dogal mu daanu ñongi massewu malal diko ñaanal yeneeni champion amin doyen diallo waye doyen dañuy ñew ci boy bi nga xamanteni tay gis nañ ni mo waron aduna muy yamar japp nañ ni tay ba saison bi tijé ba légui mu ngi wone ay performance yu extraordinaire muy joké bo xamanteni tay début saison bi mu tambalé ba légui mu ngi wone ay résultats ci plein de 2 ans yi mu ngi koy wone ci groupe 3 bi mu ngi koy wone ci groupe 2 bi defal mbay no commentaire ci xalé bobu nga xamanteni moy Yamar Gay nek écurie réuni professeur Sakhri Thiam waaw Yamar joké la bo xamné depuis daw woné na bopam ndax daw biñuy tej saison bi Mamad Dieye mo am 16 réalisations bobu mi ngi bok écurie Adja Thiouch bu Papi Signan waye ki nga xamné moy Mamad ak Saliou Gay apprenti joké nekkon joké révélation ñom ñaar ku ci nek amna 11 réalisations buñu xolé ren dynamique bi Yamar nekkon daw ci dynamique bobu la nek batay motax yalla nako yalla lafal chat xale la bo xamne gem na limuy def te amna ci fulle amna ci fayda amna ci respect mi ngoy doxal nimu waré bo xolé Yamar ren amna 4 réalisations bi saison bu ubé ak légui ndax xam nga saison bi ñi ngi nek ci 4ème journée bi bo ñëwé ci fas wi nga xamne moy aduna bu ñom malal kan mom mo ci raw waye bo ñëwé ci groupe 3 bi élision mom mo raw 3ème ak 4ème journée waye bo ñëwé ci ki nga xamne moy groupe 2 bi muy moulay bok écurie réuni bu professeur Sakhri Thiam mom mo raw ci li nga xamne moy 4ème journée bi ndax 2ème journée bi 3ème journée bi mu ñëwé def ci course de rentrée mom mo jël li nga xamne mom moy 2ème mu ñëw ci 4ème journée bi wané bopam lolu moy wané joké bi fas wi nek na en état de forme wayé ki nga xamne moy driver bi di tok ci kaw muy Yamar yalla nako yalla lafal chat amin doyen diallo comme niñ ko waxé rek yaakaar na ni dañuy ñew ci loolu nga xamanteni tuddu ngoko legi muy groupe 3 bi muy groupe bo xamanteni tay gis nañu Elicio mu ngi ci woné li nga xamanteni tay jini moy ay performance extraordinaire groupe 3 bobu doyen diallo dañuy bayyi suñu réalisateur mu wonñu li nga xamanteni tay jini moy 4ème journée bi groupe 3 bi naka lañu dawé suko défé rek ñu ñew débriefé li nga xamanteni tay moy groupe 3 bobu doyen diallo xalé ñu reporté rek dinañu déllu ci wat ci soppé mam cheikh jerejef permatar tamam matar jerejef ma nga neex mo genn deuxième position Mansour Fall troisième position mang fay set ki nga xamanteni ni moy ki nga xamanteni ni moy Toto Basirou bu mo mo do jane djop ma nga neex mo genn
comme Pantagriel la mi ngi joge écurie Lambo Fall bu Omar Bawo Junior waye ki nga xamanteni ni moy ëpp dama sék may ba ngoy seen mi ngi def avancement waye e ki nga xamanteni moy Biza Cheikh Ndiaye ñoo no deuxième position troisième position ki nga xamanteni moy Mansour Fall mo fa nek Cheikh Ndiaye tra jaf mam Cheikh Diaw ko genn maga neex la ki nga xamne ko ñoo deuxième position xat la moy Diza waye Diza troisième position Mansour Fall mo fa nek ma ngi seen ëpp dama sék may fi mu nek sorina wa bobu imposé ko dal daf ko baye ak bopam tonton basrou sedna ko ci bo groupe bi sedna gawan ci groupe bi sedna mbay babakar mi ngi fi bir elcio mi nga xam mo lan rawon dimanche passé mi ngi def avancement nank nank way sedna ki nga xam ni mom modi sante yalla mom xati la sedna ki nga xam ni mom modi black matter mi ngi fi bir way asiru tabarkallah limu japp batay baye ko way ko su la bo xam ni ñom mi ngi toll ci fukki fas ak ñet du 13% war na ci distance 2200 m joge nañ fa ñu rangé won wa ba tay ma nga neex mo genn disa deuxième position troisième position ante bi dafa fi mam cheikh diaw jere jeuf cheikh ndiaye ba legi ma nga neex genn na waye ki nga xamanteni ni moy disa mo ñew disa ñew na deuxième position waye elicio mi ngi quatrième position ki nga xamanteni ni moy mansour fall momit def na avancement ñew troisième position ñom ñoñu ño nekk ci li nga xamanteni moy peloton de tête bi ñi ki res nak ben rumu lañu def ci digënté ki nga xamanteni moy Black Matter ak ki nga xamanteni ni moy Rakhou ak Mansour Fall remplacer na ko Mansour Fall ñoo deuxième position lay ma nga neex ba légui lim dab bayiko Mansour Fall ñëw nak mi ngi ñëw deuxième position Mansour Fall mo ñëw deuxième position Cheikh Ndiaye daw nañu élection élection ñëw na troisième position daw nañu élection élection ki nat na élection yegg na ci kaw ñëwaat na mam par waye ma nga neex élection ñi ci digitalal mi waye Mansour Fall do mu honor Mansour Fall ñëw na deuxième Mansour Fall Mansour Fall genn na domo parat anti Macfi Macfi Dubai Paris Dubai destination sitting the gold Elicio genn na legi honor len please I guess honor ken mar Kalamoun Zedane Griss Robert Nasrullah Elicio genn na Elicio genn na joxe na 4 ou 5 longueur Tudemba Seck Mbaye mo nek 4ème position xat bu wex tal Elicio mi ngi ni di tek ci domo honor and bliss la xat bu ñul ku ku fo tagul Elicio Elicio and honor and bliss I guess honor ken mar Kalamoun Zedane Griss Robert Nasrullah premier Elicio premier Elicio deuxième Mansour Fall troisième Tudemba Seck Mbaye quatrième moy maganeex groupe 3 bi ni ñu rawante joko bi di yamar gay woné wane bopam ci fas bi nga xamanteni doomu honor la bokk ak El Capo ben bay honor mu commencé woné résultat bo xamanteni tay ji ni résultat bu extraordinaire la ci li nga xamanteni moy amélo de la race bi nga xamanteni mom la ñuy def doyen Diallo indil ma 5 premiers yi nga xamanteni tay ji ni ño raw ci course bi indil ma ci ben commentaire mbokk sen galo gis résultat bi nga xam amna ci groupe 3 bi ci 4ème journée bi waaw 13 partants lañu won don daw distance 2200 mètres mais au finish ki nga xamné mom mo jël premier mom moy le numéro 7 di Elicio bu Moustapha Hachem mi ngi raw ci temps 3 minutes 08 secondes joké bi ko won moy Yamar Gay waye deuxième bi nga xamné mom moy Mansour Fall le numéro 3 dañ ko distancé ndax joké bi dafa tok ci bir parcours bi té xam nga lolu bokul monte en suspension lañu wax motax ki nga xamne mo jëlone 3ème de Tudemba Seck Mbaye mom mo mujjé jël la 2ème place 3ème bi nek ki nga xamne moy Maganeex ndax xam nga Maganeex mo jité peloton bi dabu ci kanam lu bari bari mok déjà mo ouf mais au finish ñakul xalissam ndax mo jël li nga xamne moy 3ème place bi 4ème place bi Black Matter moko jël Black Matter mi ngi bok écurie Lamb Far bu Omar Bawo Junior mok ki nga xamne moy Maganeex 5ème bi nak nek ki nga xamne moy Dija bokku écurie professeur Sakhit Diam waye di wané né état de forme bi nga xamné Yamar amna ko ndax Yamar ci bir rawanté bi amna 3 réalisations Yamar Gay jockey la bo xamné wané na bopam mok ki nga xamné moy Saliw Gay ndax Saliw amna 6 réalisations bi saison bu ibé ak légui Modou Diagne merci beaucoup Doyen Diallo ñu ñëw ci li nga xamanteni tay ji ni moy 4ème journée bi nga gis groupe 3 bi ñu rawanté fas bi nga xamanteni moy Elicio ak ki nga xamanteni moy Maganeex wax nga ko yag na nek ci kanam waye gis nañu bam dessé bu ci digg talal ba ni Yamar rawanté ak ki nga xamanteni moy Mansour Fall waye joko bi dañ ko distancer parce que dañ ne dafa tok
té yakar na ni écran géant bi légui mu ngi indi ay solution yu bari bari ni ñu tuddé VAR wa bo xolé fi tok na gis nga ci film bi joker bi nga xamné moy Momat gis nga dafa tok jekass ndiku jogat budé en France gis nga ko dafa tok tok bobu dañ koy téré tok bi man nga ko def boy génn ci biir box yi ba ci drapeau bu rouge bi mais doyen Diallo mais est-ce que tok bi tok tiof jogat est-ce que tay nekul lo xamanteni luñu réglementé la non non du tok tiof jogat parce que tok bi tok na ay seconde lañ la may bu dé en France parce que ci dernière ligne droite bi bu fasiyi ñew fofu da fay laj choono il faut nga jekass ndiku mëna défar say étrivière mëna tok tok gay bu jek duñ ko bañ mais da ngay tok ay seconde da ngay tok ay seconde tok bi mu tok dafa bëri motax légui écran géant bi nga xamné amna daaw ciow li bëri na ci joker yi tok motax ren bëri na joker yi ñuy dax ndax lolu tricheur yi lay doon parce que dañ ne monte en suspension bu lajé ñuy défal leen recyclage def séminaire ñu xol parce que amna ci goné yo xamné ñu ci bëri dem nañu wari France ku ci melni Saliou Kobar dem na ren ku ci melni Momat Gadjaga légui amna licence internationale man nay war yenen deuk yi nga xamne moy France wala Italie ak yoyu nek na lo xamne war nañu xolaat def recyclage ndox joker yi liñ ci dakk digënté dimanche ba liñu genn ak bi bari na lolu yépp nak dañu bëgg justice ciol yi bari won na daw indi won na fi ciow indi na fi ay frustration lolu war na mëna jix ren pour ku ci nek rawanté ak sa change rawanté ak li nga xamne règlement de compétition bi mom la wax lula lo am nak nga jël waye tricheur yi baxul ci li nga xamne moy jëm ci walu merci beaucoup Doyen Diallo ñu ñëw ci li nga xamanteni tay moy groupe 2 bi gis na ñi ki nga xamanteni tay moy Iliman bi mu ngi commencé woné bopam muy fas bi nga xamanteni tay moy Moulay gis nañu mok Lawrado be passé Lawrado ko rawone waye gis nañu Moulay ci 3ème journée bi ak 4ème journée bi dafa woné bopam bu baaxa baax ñu and ak sinu technicien ki nga xamanteni tay moy Iliman mu wonni li nga xamanteni moy 4ème journée bi ci groupe 2 bi nga xamanteni dawna ci hippodrome Ndiawma Côte du Diop muy dimanche le 21 janvier 2024 aba daan nañu groupe bi jok na groupe 2 jok nañu ngone ndaw genn na wa door nañu jume yeen mu ñew galak genn na lay galak an nangone ndaw mamatar ngone ndaw day doomu king charlemagne la waaw king charlemagne doomu nourieve la nourieve doomu nos danseur doomu ñerko la ñerko doomu faros la ngone ndaw genn na joxe na distance bay bi magat la fi muy ñew senegal amna ñaar fukki at mom bay bi king charlemagne waxe nak daanu la ndaysan galak ngone ndaw genn na lele galak nak ñew remplacer nako gis am do la ban tuddu mom galaj len de xamal na la ko ci galaj de amna fasu mu dan dawan do lu tuddu Moulay koku le fek course bi jeex watal ni khalisam demagul leg dum len ñew na deuxième position ma yeen ñew na deuxième position duma yeen nak moy magi Aminta Mari bebe tiodie yaayam iba kole bawo ko mom baskar go ba dem groupe 2 xamna ni rek dafa retrograde waye duma yeen raw na fe lu ne da jëm mag nak dafa jëm mag waaw amna juroom ñaar ya fini ni nak Lawrado nak ba dakh na ko nak legui parce que biñu ram fini mo gisal fas wa ba dakh yel ko dugul ci position de duma yeen mo nak de position Mamatar duma yeen mo nak de position Moulay mo nak 13e position mais attention Lawrado ñu ko daw ci aras mo Lawrado ñu ko daw ci triple art ci aras bi mo la ndaw mi ci bir groupe wa Lawrado nak la ñu ñak na Lawrado ñu ñak na deuxième de jamono avancer Jamono avancé na Moulay avancé na Ah saay nek tanor mi ci bir groupe bi ah xati bi ñew kan la Lawrado deuxième position daw la nar de genn na Lawrado daw lay ala saay nek tanor do genn na daw lay ala saay nek tanor Lawrado kuma andal Moulay la andal newon na la Moulay ba ba muy jeex wat na ni khalisam du dem jamono ñu jamono ñu ko pression jamono ñu ko pression waaw jamono waaw mul misiasen 4ème position Lawrado genn Moulay 3ème position jamono
4e position Missiasene 5e position Bilem non la non la 200 mètres binak 200 mètres bu nara tak sofa ni 200 mètres bu nara doy war ak ni mulay ñew na mulay ñew na mulay jamono premier mulay jamono mulay jamono mulay jamono waaw doy Diallo gis nga ni groupe 2 bi rawante gis nga tay ji ni digënté jamono ak Lourado ak Moulay ak Miss Yassine ñu andé daanu ci tableau bi ki nga xamanteni moy Lourado dafa don rawante ñetti fas yo xamanteni ñoo joggé ci même écurie waaw jangat bima ci def moy course bi daw nañ ko ba terre ñu nekkon 13 partants don daw distance 2200 mètres xam nga biñu xeyé galaaj lañu yebal mu dem mo duma yeen ak Awa Sayer digin tanor ñoo ñu ñoo dem waye xam nga dañu rawante écurie motax ñu mën ci genn ndax bo xolé kérok bi Lourado di raw dafa muñ ci bi muy ñew ci à 800 mètres de l'arrivée ci le genn jaar ci fi nga xamné moy autoroute à péage bi waye tay gis nga ni nga xamné non la Lourado dafa téela wone bopam ndax bi ñi ñew di boucler li nga xamné moy 800 mètres yi di ñew ci tribune bi Lourado ñew na en 4e position lolu nak xam nga fi mu nek ni Moulay Fass la bo xamné kérok Lourado bi mu koy raw amna lo xamne ñom def nañ ci jangat dem lolu lañu exploiter cette fois-ci ñu yebal galaaj mu dem ci kanam galaaj bokk écurie réuni bu professeur Sakhil Thiam ki nga xamne mo raw moy Moulay mu le numéro 5 mi ngi raw ci temps 3 minutes 06 secondes joké bi ko waron moy Yamar Gay deuxième bi nek ki nga xamne moy le numéro 7 di jamono mom mi ngi joggé écurie les frères Ndiouk ñew fi nga xamne moy écurie réuni bu professeur Sakhil Thiam joké bi ko waron moy Mohamed Sissoko troisième bi nek ki nga xamné moy le numéro 13 di Lourado bok écurie walo bou les frères Ndiouk joké bi ko woron moy Saliou Gueye quatrième bi nek ki nga xamné moy le numéro 4 di Miss Yassine nek meilleur cheval groupe 3 daw mom mo upp li nga xamné mom la raw waye ren dafa def ci course de rentrée joké bu mak bobu war ko moy Mohamed Kadiaga cinquième bi nek ki nga xamné moy le numéro 10 di Lugolo bu Cheikh Mbacké Bao joké bi ko woron moy Adama Thiam ñuy wax nak né rawante écurie lañu rawé ki nga xamné mom moy Lourado ndax dafa téla wané bopam té feulé gis nga Lourado jamono ma nga fa galaaje nga fa ki nga xamné moy Moulay nga fa té Moulay moko deuxième won motax rawante écurie lañu rawante wa écurie wa lo raw len waye cheval de valeur la muy fas bi nga xamné moy Lourado merci beaucoup cheval de valeur la muy fas bi nga xamanteni moy Lourado di féliciter ki nga xamanteni moy Grimo ngagne ak écurie wa réuni yépp ci premier bi nga xamanteni am nañ ko ci fas bi nga xamanteni moy Moulay waye Doyen Diallo avant ñu ñew ci groupe 1 bi defal ma jangat ci fas bi nga xamanteni moy Douma Yeen japp na ni ci groupe 2 bi moy fas bi nga xamanteni mo ci gëna âgé waw dafa âgé mais dañu distancer ki nga xamné mom moy jockey bi xam nga tok bi mom la la wax fas bi dañu distancer jockey bi fas la bo xamné cheval de valeur la and na fek fas bu nek raw la bu joggé fi nga xamné moy groupe 1 bi wacc groupe 2 té mi ngi commencé jël ay at ndax xam nga boudé fasu goor da nga man nga dem ba fukki at ak ñaar dogo dem retraite mom bokk na ci fas yo xamné tollu na fofu wayé fu nek bëggel na fa li nga xamné ñoy amateur yi wayé xam nga nak monte en suspension lañu wax motax jockey bo xamné tok nga ci tok bo xamné dafa feñ dañ lay dakk motax ñu distancer ko waye fas la bo xamné bëggel na ñi nga xamné ñoy turfistes yi bëggel na ñi nga xamné ñoy amateur yi muy fas mo nga xamné mom moy Douma Yeen di wax rek né course mo démé nonu bo xolé 4e journée bi professeur Sakhil Thiam mo raw ci 3 catégories benn catégorie bi ñom malal kan samb raw ci muy aduna benen catégorie bi ki ci raw xam nga mom moy Sidi Ndaw yegul bour ci yegul bour course mo démé nonu rawante la tay da ngay raw bu ëlëgé ñu raw la ñuy féliciter professeur Sakhil Thiam borom 19 grand prix chef de l'état yi tay bëri na xalé yo xamné buñu bëggé course fas ginaaw yalla professeur Sakhil Thiam motax lolu nañ koy wax rek te yalla rek tax ndax ñong koy féliciter bu baaxa baax waye di féliciter staff technique bi muy ñom Ablaye Sarr ak ñom Grimo ak entraîneur yi nga xamné ño fa nek ñom ñep ñong leen di féliciter ci ndam li nga xamné am nañ ko merci beaucoup Doyen Diallo waye gis nañ ni 4e journée bi écurie Lambert Fall amuñu benn premier waye lolu nak japp na ni écurie bu mag la
staff bi dinañ delu wat ligéyat sen fas yi nga xamanteni tay bokku nañ ci groupe 1 bi bokku ci groupe 2 bi bokku ci groupe 3 bi parce que tay tamal nañ sen supporter sa bu course amé ñu am ben premier ou bien ñaari premier ou bien ñetti premier mais 4ème gu ñu bi gis nañu écrit lambal fall amuñu ben premier ci 5 catégories yépp doyen Diallo waaw dañuy dem défaru wat rek xam nga écurie ñom journée yu jëk yi wané won nañ sen bop ci 1650 mètres xam nga budé 2200 mètres fofu dafa laaj calcul fala calcul bo amé ñenti fas juromi fas da ngay yebal Lièvre ñi ci dess tok xaar lolu moy mbir mi ñom nañ dem défar wat parce que ñom boy xol ñenti at yi yépp ñoy vainqueur grand prix chef de l'état depuis 2019 ci Cotonou 2 2021 ñu jël ko ci Aminou Ouma 2022 ñu jël ko ci El Capo 2023 ñu jël ko ci ki nga xamné moy Tawfiq wané ni ñom aussi ñi ngi liggéey wayé rawanté la da ngay rawanté bu téyé ñu raw la bu ëllëgé nga défaru ji wat ñew raw merci beaucoup rawanté la ñu ñew ci li nga xamanteni moy groupe 1 bi groupe 1 nak boko déggé moy les crack adultes crack adultes yi japp nañ ni rawanté nañ rawanté bo xamanteni rawanté écrit feñ dafa ci 4ème journée bi fas bi nga xamanteni tay moko rawon bé passé mi Tawfiq gis nañ ni tay dañu ko raw ak fas bi nga xamanteni def na course de rentrée muy ki nga xamanteni moy Ndey Fama der dom Habibi Habibi waye dañuy and ak suñu technicien bi Eliman mu won ñu li nga xamanteni moy 4ème journée bi groupe 1 bi nakal ngi rawante mbokk sen galo sifir leen li nga xamanteni moy 4ème journée bi groupe 1 bi nakal ngi rawante après ñu dikkel leen ci débrief yi nga xamanteni dama ci and ak sama doyen sama grand law gënati la la fatim ñu la law yagna genn law genn la fatim sikki mu ñoko law yagna genn la fatim deuxième position troisième position man sen Ndey Fama der adjudant mo len jittal nak mais attention adjudant ma nga sen magat jor ci mo len jittal ligar magat mo len jittal ligar magat mais attention ligar magat mo len jittal mais attention attention ligar magat mam la law genn deuxième position la fatima wala fatim ñu def remplacement kon nan dem la fatim neena ko nañ dem la fatim an nak mom law la fatim domou tibote domou adjudant ñu troisième position ah adjudant troisième position ma ñi romb dem buñu delu ci waté do ko fa tel na deugal bopam tay taw fa tay tel na deugal bopam nek ñu 3e position deugal bopam ah ñeu 3e position waye bi la 3e position 7e position ki nga xamanteni mo fa nek moy li nga 8e position li nga magal mu diko fa ñu ñuy romb dem delu ci waaw ma ñu romb dem delu ci wat ma matar ci pa ndaw ja fa ma matar ba ci pa ndaw ja remplace na ben fa ki nak sore la ñu lol ki nga xamanteni moy law sarina lol law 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 ñew na première position law sarina lol mo genn ci kanam law genn ma matar Ndey Fama 1 Ndey Fama der 3ème position mais 4ème position adjudant mo fa li ngeen magat dafa ben dafa meuna yak sama rawante tay de law mo genn law genn di wagnu nak waye la Fatim ah man la ko munu ko mi ngi 2ème position xamanteni ni nga xamanteni moy 3ème position moy mubarak mu ñu 3ème position magge job nak mo leen jittal law sori won na waye law nak fas yang koy jige ñi ngi nonu law nak fas yang koy jige ci waye Tawfiq ak Ndamli am na ñom ñaar nek ben fas Tawfiq ak Ndamli Tawfiq genn nako Cheikh Ndjay Tawfiq genn nako Tawfiq genn nako Tawfiq genn nako waye waye law ba tay mo ne ci karam law jox na leen do longueur ou trois longueur 5 longueur ke sax la ilaha illallah Tawfiq ñu deux position ñu leer magat wañu na ben fas ma nga wuti beren mubarak ñew na mubarak ma nga ta taw mubarak ñew na taw na Ndey Fama der ma matar 5ème position ak magat bomb na kenen magat 8ème position Ndey Fama der waye Tawfiq ñew na legi Tawfiq Ndey Fama der Tawfiq ñew na Tawfiq ñew na Ndey Fama der ñu ko suñu ndar ben ara merci Tawfiq Ndey Fama der ñu ko Tawfiq Ndey Fama der ana mubarak Tawfiq Ndey Fama der 4ème position 5ème position ak der magat nak rap nañ ko nak ay ma mata tay mamu xalé yi tanu na waye jage sama lol de Ndey Fama der genn Ndey Fama der bu may sa jaxé Ndey Fama der genn Ndey Fama der bu giri leen ni Tawfiq Tawfiq Ndey Fama der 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 deuxième Tawfiq troisième Lau barang moy 3ème Mama Tatay 4ème Merci Mbokku sen galo ngeen gis ni crack adulte yi muy groupe 1 bi ni lañ rawante ci li nga xamanteni moy 4ème journée bi fas bi nga xamanteni moy Ndey Fama woneti na bopam domi Habibi Habibi juddo
logo lo keur mbeur gu bala ñaan ñew ci écrit mag bi di écrit professeur Sakhir Thiam diko féliciter wat encore waye doyen Diallo fi tamit rawonté écrit feñat na fi waye ci bir rawonté écrit bi dama ci gis ben face bo xamanteni ben la muy ki nga xamanteni tay jini moy Moubarak gis na ñi da fay wacc premier journée nga gis ko fim classé deuxième journée troisième quatrième journée mu waccat ba quatrième position waye damay ñew ci premier bi ni mu rawonté ba paré avant nga may dikkel commentaire ci face bi nga xamanteni moy Moubarak waaw li nga wax non rek la démé nékkone course bo xamné c'est les crack adultes ñu nékkone 10 partants don daw di sansu 2200 mètres xam nga nak rawanté écurie la fi xam xam da fi feñ deug ndax bo xolé ki nga xamné moy ndamli li mo and ak tawfik ci kanam bari na lool bo xolé ki nga xamné moy law bi ñu xeyé mo xey genn ci kanam and ak lat fatim ak ki nga xamné moy adjudant wayé gis nga au finish ki nga xamné mo jël premier moy fas bi nga xamné moy ndey fama der ndax autoroute a péage bi la jockey bi jaar moy ngandien mi ngi raw ci temps wu 3 minutes 03 secondes ragal nané journée yi ñu jëm temps bi bo moy tour dina dem 2 minutes 59 ndax gis nané avion yi boeing yi wané nañ seen bop ci course bi nga xamné mom lañu genn ndax boy xol biñu xeyé dañoo yebal law mu daw law légui man na xey genn man na xey tok nga gis adjudant ni mu dawe ak lat fatim ni mu dawe nga gis tawfik bi mu genné jockey bi nga xamné mo war ndamli mayu ko jamm muy mohammed gadjaga gis nga feulé ci kaw moko dawlo légui lolu da ciy feñ fas bi di Moubarak nak dafa kennu wa benn bëñ la wayé mom fas la bo xamné daw gis nga ndam yi nga xamné def nako grand prix fi am yépp mu raw ko moy meilleur pouliche de l'année 2023 waaw ñu ci jaajeufal écurie bi nga xamné moy écurie frère Ndiouki ci liggéey bu am solo bi nga xamné def nañ ko ki nga xamné mo jël premier demiritéwul moy le numéro 4 di Ndey Fama Der mi ngi raw ci temps wu 3 minutes 03 secondes jockey bi ko waron moy Boun Ngagne Demba Dien ñu gën ko xam ci Ngagne Dien deuxième bi nek le numéro 10 di Tawfik di lauréat grand prix chef de l'état 2023 mo jël deuxième jockey bi ko waron moy son jockey fétiche moy Mbaye Dien Diallo troisième bi nek ki nga xamné mom moy le numéro 3 di law mo xey genn ci kanam waye au finish mu bok ci li nga xamné mom moy tiercé gagnant bi law jockey bi ko waron moy Ousmane Ka quatrième bi nek ki nga xamné mom moy le numéro 5 di Moubarak boulé frère Ndiouk bok écurie walo cinquième bi nak nek ki nga xamné moy adjudant nekkon quatrième grand prix chef de l'état adjudant jockey bi ko war moy Mamad Diey mi ngi joggé écurie Maktoum bu ñom Sidi Ndaw wax né course la bo xamné course bu reuy la wayé ñaari dimanche ak ñetti dimanche ñu jëm dina nek course yo xamné ragal na temps bi dina gëna wacc ci souf ragal na ñu def ko 3-0-0-0 wala ñu def ko 2 minutes 59 ndax li ñu daw bari na 3-0-3 lañ ko daw ñetti secondes de différence par rapport ak ñi nga xamné mom moy groupe 2 bi par rapport ak groupe 3 bi may wax né crack adulte yi daw nañ course bu neex wayé le meilleur a gagné moy pouliche bobu nga xamné mom moy Ndey Fama Der jogé écurie réunie bu professeur Sakhir Thiam merci beaucoup doyen Diallo pouliche bobu nga xamanteni tay mo jogé écurie réunie bu le professeur Sakhir Thiam di Ndey Fama Der domou habibi di ci féliciter staff écurie réunie bi yépp ak sunu doyen sunu papa le professeur Sakhir Thiam doyen Diallo jangat bi nga xamanteni def nako ci gis nañ adjudant dafa mal wayé amna jockey ba xalissam demul fas bi di Moubarak kenn la nga gis ko tay regression bi mi def waye kenn du dindi méritam parce que cheval de valeur la machallah waye wax mako 3 minutes 03 te fas yi nga xamanteni amna ño xam ñewuguñu ku xam ndiago bi écurie ciut ñepp ngi wajal ku xam Aminu Umma écurie Lamba Fall ñepp ngi wajal ku xam Arafat écurie Maktoum ñepp ngi wajal fas yi bu ñu ñewé temps bi nga wax ni dina wacc ni man gëm naan dina wacc par rapport ak ndanan yoy nga xam bu ñewé course bi dina woné lenen doyen Diallo inshallah waaw def nañ ko 3 minutes ragal na ren ndax amélioration génétique bi dafa am solo ara privé yi ñi ngi def liguey bu am solo waye ñi nga xamné ñoy ara nationaux yi ñi ngi def liguey bu am solo ci li nga xamné mo jëm ci walu amélioration génétique bo gisé El Ghazal bi raw daanu ñuy massawu les frères Ndiouk nga xamné légui ñi ngi juddul ay 3k ay 7 8e ay 15 16e de sang ay bu am solo ay 31 32e de sang xalé yi dugg ci liggéey bi di ci def liggéey bu am solo xolal Djibi Ndiaye rek xolal Malal Kan rom prince Albury xolal écurie walu les frères Ndiouk nga xol ki nga xamné moy Ndiamé Dieye
waye xol ki nga xamne moy papi signan ay ndaw lañ ku melni Omar Baw c'est des jeunes ay xalé lañ ambitieux di def liguey bu am solo ci li nga xamne moy jëm ci amélioration génétique ñuy ñaan yalla ni course yi tambalé dal ñuy respecter li nga xamne moy règlement de compétition bi ko yar bi wala dar mu dal sa kaw buñu ci joggé nak buñu doxalé ba 5 à 10 journées buñu mëne def séminaire de recyclage ñu xolaat xalé yi former wat leen waye jël décret ak règlement de compétition bi jox ko borom fas yi parce que souvent nga gis ñu dakk fas ki nga xamne moy borom fas bi du xam lan mo waral ñu dakk ko lolu dafa am solo décret bi nga xamne mo régir course yi ñu jox ko propriétaire de chevaux yi waye aussi règlement de compétition bi gaay xol li nga xamne mo ci ëpp solo ñukoy jangal jockey yi nga xamne ño nek ci biir écurie ak entraîneur yi ak propriétaire yi ku déggul tubaab man nga ko jangal ci walu kalam olof mu xam ko lolu dal nek na lo xamne lu am solo ñuy ñaanal le comité directeur bi nga xamne ño fi nek di yëngu ci walu fas ki nga xamne mo leen jité di Mohamedou Lamine Diop ak comité directeur bi yépp yalla défal leen ndam ci année 2024 bi waye di jaajeufal la lonaz la loterie nationale sénégalaise la fortune aux souscripteurs les bénéfices à la nation kon ñu ngay jaajeufal la loterie nationale sénégalaise ki nga xamne moy Doura Baldé di directeur général bi di def liguey bu am solo waye di jaajeufal nak secrétaire général bi di Mamadou Gueye ci liguey bu am solo bi nga xamne ñong koy def kon jaajeuf la lonaz la fortune aux souscripteurs les bénéfices à la nation diarama la loterie nationale sénégalaise merci beaucoup mbokku téléspectateurs sen galo yi lolou lañ leen indi lon ci li nga xamanteni moy 4ème journée bi muy première édition débrief di Massaou sunu frère les frères Ndiouk muy Aline ak Hassan di ay ndanan yo xamanteni tay bañ ci duggé ba légui gis nañ yokuté li nga xamanteni tay jini moy course épique di Massaou wat sunu frère Malal Kan ak Istafou écurie bi nga xamanteni tay fofu la fas bi di aduna nekkone di wax ni rek mbokk sen galo émission débrief tous les mardis à partir de 21h man ak sama grand sama doyen Diallo di ñu ko indil dafa leen jangat ci groupe 2 bi ci groupe 3 bi ci groupe 1 bi ci 2 ans yi ba ci li nga xamanteni moy 3 ans yi fi nga xamanteni moy la chaîne leader fi nga xamanteni tay jeni fi la mburum di xoyame doyen Diallo waye dañuy remercier Sidi Ndaw borom écurie Martum dañuy remercier Papi Signan DG écurie Tchouch dañuy remercier ki nga xamanteni tay jeni moy Amor Bawo Junior ak professeur Sakhir Thiam ak ki nga xamanteni moy colonel Mandi ak le doyen bi nga xamanteni tay jeni ken dotu ko faté di ci course épique muy sunu président Alagui Cheikh Tidiane Niang yana yalla guddal fanam yana yalla samb ko ak sunu xarit bi nga xamanteni moy Bibo di Gorom ak ni nga xamanteni moy équipe technique bi sen galo bi yépp japp nañ ni tay saison 2024 bi sen galo dina indi lu bes tax inshallah rabbi doyen Diallo ñu bayila nga wax sa dernière mot ñu tejj émission bi ba benen mardi ci benen émission bu bes tax ci 5ème journée bi inshallah rabbi di jaajeufal le DG moy Papi Signan ak ñom Cheikha ak ñom Bibo ci liguey bi ndax buñ koy tambali projet la bo xamne gëmuñu ko won lepp nak jëm ci li nga xamne moy élevage équin waye tay gis nañ mi ngi génné ay fruits li ñi ñaan rek moy ñi nga xamne ñoy sponsor yi ñu ñew japp ci liguey bi ndax xam nga liguey bu melni dafa laaj nit ñi japp ci sponsor yi ñew dugg ci seen xaaliss waye ñuy jaajeufal kep ko xamne te fiss nga ku lim do matal waye dina nak def mention spéciale Pape Seck bi nga xamne moy formé jockey yi ak ki nga xamne moy colonel Babacar Mbagnick Fall wa ak ki nga xamne moy Sidi Ndaw ma ngi len di defal mention spéciale ak Issa Gueye nek exclusive ñaño couture di ñew ay ñew yu rafet di mako jox ñoñu ma ngi len di defal mention spéciale waye di jaajeufal nak ki nga xamne mo togon ci régie bi di Eliman Ño mom mo ñu doon gungé tay ci émission bi ki nga xamne mo nekkon ci walu cadrage bi di ki nga xamne moy papa Sidi Bé waye di jeufel ki nga xamne moy infographe bi moy Ibrahima Konaré waye di len wax né émission bi chaque mardi lay jall ma ci andak sama rak sama goro di Modou Diagne di len wax nak di len jox dig dajé mardi bi di ñew inshallah lepp lo xamne te len nañ len ko hippodrome ndiawma ko du djop pour le compte de la 5ème journée di len ko indel sen plateforme bop bu nga xamne moy sen galo merci beaucoup mbassan galo mbok amateur yi mbok trifisi amono ñu mbekté lol indi len première édition numéro bi nga xamanteni tay émission débrief ci nga xamanteni moy chaîne bu mag bi di remercier ñep rawatina Daouda Saho mi nga xamanteni nday safo li nga xamanteni moy sen galo ak bép auditeur bi nga xamanteni yaangi safo sen galo
sen mbokk sen xarit jagn modou andesek le doyen Diallo di len dik ba benen yoon ci benen émission ci li nga xamanteni mo émission débrief jere ngeen jëf. Salam alaikum mbokki Senegal, salam alaikum mbokki amateuri. Ten galo indil na len cadeau. Cadeau bi moy lan? Moy émission Babor mi di amé fi ci sen galo. Émission Babor mi nak bu ko ndaram dé présenter, yalla mo wacc na. Mam ak seut war ci and. Kune mam ak seut ci bir course nak ni Makhtar Seck Ngay ak Cheikh Ndiaye Gawlo. Pom Samba Linguère bobu nga xamni moy rawante fas. Pom nobu bobu nga xamni ñoko mom ci jigani wuñu ko fen fi rek lay xew. Ngeen wadjal ay surprise nak di war ci am sen galo jël leppam jëmmal ko course ñoko waxon fi lay xewé ma ñew diko deugal fi lay xewé ci sen galo kon bok rendez-vous ci sen galo ak sen émission Babor mi.